xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw ba parti bi ñu dippee taxawu Sénégal te Khalifa Sall daal di koy jiite ak parti bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk te Barthélémy Dias di ko daal di jiite séparé woon amicalement ñooñee boo moytut léegi ñu daal di dugg ci conflit. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba waa conseil municipal bu nekk ca Dakar jëlee ndogal ne élection yi nga xam ne si lañu war a tànnee ku war a daal di uutu Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar lundi bi ñu jëm si lañ ko daal dina ma amal ci réewu Sénégal kii di Barthélémy Dias dafa sàkku woon ci waa taxawu Sénégal mi nga xam ne ñoom ñoo yore maire intérim bi te muy Ngoné Mbengue ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñett parti yooyee daal di toog ñu daal di waxtaan si li ni mel nag ci vendredi bi ñu génn ginnaaw ba parti politique bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk Benno Bokk Yaakaar ak taxawu Sénégal waxtaanee dañoo d'accordoon que ne kii nga xam ne moom moo di Ngoné Mbengue di maire intérim bi day daal di dàq réunion municipale boobee nga xam ne moom lañ waroon a daal di amal ngir daal di tànn ki nga xam ne moom moo war a daal di utu Barthélémy Dias ci bopp mairie ba ca Dakar waaye nag ginnaaw ba ñetti parti yooyee d'accordé si li ni mel ba pare ginnaaw bañ demee ci cappaataw ga maanaam ci vendredi ci ngoon waa parti bi di taxawu Sénégal ginnaaw bañ waxtaanee ak seen base bi dañoo mujj amal volte-face ndax ñu ëpp ci ñoom dañoo daal di wax que ne buñ nangul li ni mel kii di Barthélémy Dias nañ daal di amal élection yi ci réewu Sénégal ci lundi bi ñu jëm li ni mel nag moom moo sababoon waa taxawu Sénégal mu jëwoon a xamal waa parti bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk te Barthélémy Dias di ko daal di jiite ak parti bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar te président Macky Sall di ko daal di jiite daal di leen di xamal que ne ñoom dañuy daal di continuer di maintenir bés bi nga xam ne moom la ñu war a daal di amal élection yi si nga xam ne moom la ñu war a daal di tànn ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu kii di Barthélémy Dias ci bopp mairie ba ca Dakar te bés boobee du doon benn budut bu ñëpp jàppoon te muy le 25 août 2025 war a daal di tombeek lundi bi ñu jëm ndogal loolee nag waa parti bi di taxawu Sénégal amal volte-face daal di koy jël est-ce que du daal di pousser kii di Barthélémy Dias di njiitalu parti politique bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk daal di leen di génnee ci allié politique am yi daal di leen di def ay noon yi nga xam ne ñoom ñoo koy nama daal di xañ mairie ba ca Dakar. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.